xaqatu xibaadati dëgg-dëgg mooy marifatu billaahi. dalal ak jàmm ci seen télévision bu mag bii di Seydi Mbaye TV. abonnez-vous activez des cloches notification pour bépp publication buñ mën a def rek nga mën ko njëkk a am. Seydi Mbaye TV leeru tariixa bi. waa kay sëñ Omar naka noonu ba tey comme li nga wax ci daara ji rek taalibe yi fa tabaarakallaahu comme ni ñu la ko waxee maanaam Alaaji Ba Sakho jàngale rek moo doon yitteem maanaam xam-xam rek maanaam xam sharia xam xaqiqa loolu rek moo doon yitteem li nga xam ne moom la njëkk a taxawal comme li nga ko waxee noonu ci daara ji nag jekk bi mu ko sampee ba ni muy génne àdduna ba xaataa yomina dañu mukk ay xaafisul xuraan da ci génn bokk na ci ñi nga xam ne ñoo mokkalee ci daara ji fii mooy bokk na ci xalifaam bu tedd bii da Alaaji Alioune Sakho nekk noonu ak rakam Alxaaji Abdourahmane Sakho fii ci daara ji la mokkalee nekk noonu man Alaaji Samsu Diin ba tey ci daara ji laa mokkalee nekk noonu sama rak Alxaaji Jalaalu Diin ci daara ji la mokkalee continué ba ci sama mbooleem rak yëpp nag ci daara ji lañ mokkalee nekk noonu it bokk na ci ñu fi mokkalee xam na ku ñuy wax Alxaaji Mot Yaasin Dramé dëkk kër seet gu mag ci daara ji la mokkalee nekk noonu xam ne beneen rakam bu ñuy wax Alxaaji Abdou Soxna Dramé dëkk kër seet gu mag ñu ko xewee Alxaaji Hummi moom it ci daara ji la mokkalee nekk noonu it xam na ku ñuy wax Alxaaji Xosmaan Dramé dëkk fële ca Kokki te nekk Mbuur yor fa daara nga xam ne nii moom it fa mu nekk foofa imaam la fa yaa nga dégg seen daara la fa bu mag moom it ci daara ji la mokkalee bokk na ci ñi ko mokkalee ñi fi mokkalee am na ku ñuy wax Sëriñ Abdourahmane Ndiaye dëkk fële ca kër Sama Malick ca côté Ndofane ci daara ji la mokkalee nekk noonu it am na ku ñuy wax Alxaaji Muntaxa Ja dëkk kër Modié nekk imaamu kër Modié bi moom it ci daara ji la mokkalee nekk noonu it bokk na ci ñi fi mokkalee ku ñuy wax Ousmane Yaama dëkk Sénégal kër Jibel ci daara ji la mokkalee xam ne it benn doomu baayam boo xam ne ay doomu baay lañ ñu ko doon wax Alaaji Xummi Rahimullah moom it ci daara ji la mokkalee nga xam ne maam aji xamante ci Sénégal kër Jibel mooy baayam nekk noonu it bokk na ci ñi nga xam ne ñoo mokkalee ci daara ji ku ñuy wax Moot Njaay Bintu dëkk fële ca Kër Ma Njaay Fatim nga xam ne nii sëriñ daara la nekk imaamu dëkk ba moom it ci daara ji la mokkalee nekk noonu it Habibu Dia doomi Alaaji Baawa Jaar ci kër Modié ci daara ji la mokkalee nekk noonu it Alxaaji Xadi Dia doomi Maam Xoor Jaar ci kër Modié ci daara ji la mokkalee nekk noonu it Ndinga Daraame dëkk fële ci kër Masila nekk doomu ma Alaaji Mursatu nekk imaam ba tey ci daara ji la mokkalee daara ji nekk noonu ku ñuy wax Mooti Kala Dramé dëkk kër Mourou Ñamata ci daara ji la mokkalee te ñu tuxu Mbékilaan nekk noonu benn doomu baayam bu ñuy wax Abdou Diarra Dramé dëkk fële ca kër Mourou Ñamata dëkk te ñu tuxu Mbékilaan ci daara ji la mokkalee ñooñu seen baay mu ngi tuddoon Alxaaji Samba Amin ñu fi mokkalee ñëpp sax mënu ma leen di lim daara ji bi ko sëñ bi sosee ak ba ni mu wàccee liggéey li fi mokkal ci alquran xëpp na téeméeri kaang ba bis yàlla tey bii gannaawam li fi mokkalaat ci alquran yi gannaawam xëpp na téeméeri kaamel xëpp na téeméeri kaang li fi mokkal ci gannaawam depuis 2010 bi Mawlana Alaaji Ba Sakho wàccee liggéey ba léegi li nga xam ne moo tëri ci daara ji boolem bonante yëpp xëpp na téeméeri kaang ndax daara la joo xam ne daara yi ñuy farlu lañ ci alquran ndax alquran moom sëñ bi dafa ko joxoon yitte moom Mawlana Alaaji Ba Sakho alquran dafa ko joxoon yitte bëgg ko lool gëm ko sopp ko da ko dundal tey daañ ñaax nit ñi naan nañ fexe xam saayir alquran nañ fexe xam alquran xam baatinam xam njëriñam ndax alquran fépp la waxee lépp la wax bàyyiwul dara ndax nee na lépp loo mënta dugg rek alquran mooy bunt bi moom Mawlana Alaaji Ba Sakho daana wax mu ne lépp loo xamante ni nit dugg na ci rek na xam ne alquran mooy buntu loola bu ko xamee ak bu ko xamut alquran moo ko yombalal ndax alquran kon nga dégg ci ne alquran mooy caabib bépp xiiw mooy alquran waaye nag contraire ba naka noonu ku ko du mooy naka noonu mooy caabib safaanam ba rek kon nga cee déggee moo tax borom xam-xam dañoo wax ñu ne alquran mooy li nga xam ne lépp lu nit mën a def ci kaw suuf alquran moo la ko xamal bu taxutoon alquran kon doo ko xam ñi daal di wax ne lépp loo xam ne mu ngi jàng alquran ci kaw suuf moom yonent bi moo wax loolu mu ne xaraf bu ne dañ la ci bindal bépp xiw dañ la ci bindal fukki xiw xaraf ba nag boo ne bismillahi rahmaani rahim bul jàpp ne baata bismi bi dong lañ lay bindal yiw déedéet baata bigi ci boppam lañ lay bindal fukki xiw as boobu siin bi nekk noonu ba alquran jeex moo tax borom xam-xam bi nee nañ lépp loo gis nit da ko def jàppal ne alquran moo ko yombalal moo tax mu xam ko bu fekkoon ne du alquran kon kenn du ko xam
ñi del wax ñi ne xoolal rek ci liñ la wax bu fekkee ne dañ na mbirum téer la ñi ne alxuraan su ko waxutoon nit ñi doomu aadama duñ ko xam ba tax ñu koy def ñu ne fu mu ko wax mu ne dafa ne wattafiqaa yaxsifaani alayhimaa min waraqil jannati ñi ne mbirum maçon ñu ne bugg alxuraan waxutoon kenn du ko xam wa samaa banaynaahaa bi aydin wa innaa la muusi'uun ñu ne mbirum xetti gaal ñu ne bugg alxuraan waxutoon kenn du ko xam wa tanhituun jibaala buyuutan ñu ne mbirum jaay ñu ne ko bugg alxuraan waxutoon kenn du ko xam wa ahalla llaahu bay'a wa harrama riba ñu ne mbirum peese comme la ko mel ni maam Baaw Caan ci si naa la nga xam ne day yore ñaari pari boor bii manque kilo bii ëpp kilo bu ëpp kilo laay jëndee bu manque kilo laay jaayee kooku moom la alxuraan da wax ne wayn li mutaffifin lasiina isaa iktaaloo xalal naas ñu ne li nga xamante ni mooy cuub nga xam ne comme masalan da ngay dégg ñu naan gañelaa cuubu gañelaa maanaam mbésin la boo xam ne dañ ko cuub dëgg la gañelaa boo ko déggee mu nga jógee ca Mali tur maanaam sant waa jooju lañ koy xooyee maanaam wala turam lañ koy xooyee waaye maanaam cuub lañ ko def cuub boobu nag bu fekkoon alxuraan waxu ko kenn du ko xam fu ko alxuraan wax sibxatan laahi wa man ahsanu min laahi sibxatan kon moo ko dàq cuub dong yàlla dong alxuraan moo wax rabbu bu ñu wax rabbu sër yaa ngi dégg de ak moom beneen xeet rabbu bu mën a doon ak sër bu ñuy jiital ak lu mënta doon bu ko alxuraan waxutoon duñ ko xam fu ko alxuraan wax ke mësa la xan ko booti i taxasat alxuraan nekk noonu moo wax fóot bu alxuraan waxutoon fóot doo dégg mukk laawaas na nañ raxas lii nañ fóot lii fan la ko wax wasiyaa ba ko fa tayir te mooy nga fóot sa yére yi mooy nga fóot sa yére yi yére bu mën a doon bu saayar ba ak bu baatin ba yëpp la alxuraan dugal naka noonu it alxuraan moo wax togg bi ay xanisin foofu la ko wax naka noonu it alxuraan moo wax bouger kii la jaay kilo 4000 kii 4500 kii ne bu gàtt laa yore di jaayee 5000 wala 6000 lu mu ci mënta doon alxuraan moo ko wax bu waxutoon duñ ko xam fan la ko alxuraan wax alxuraan moo wax ne wal munxaniqatu wal mawquusatu wa mutardiyatu ba ca ilaa maa sakaytum bu waxutoon du ko xam naka noonu it alxuraan moo wax course ñii dawante te mooy fas yi di daggee ñii dax naan bii jiitu na bële jiitu na alxuraan ko wax bu ko alxuraan waxutoon duñ ko xam fu ko alxuraan wax alxuraan moo wax ne wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribaatil xayli naka noonu it alxuraan moo wax football fan la ko wax bu fekkoon alxuraan wax football kenn du ko xam football lu muy riis li ci nit ñi nekk alxuraan moo ko junji ba jaam ñi seen xel yi wàcc si bañ commencé ko nga dégg ñi naan match bi nangam nga dégg boo demee ci France nga dégg ñi naan fa diggante Paris ak diggante Paris ak Marseille kooku mooy classico nga dem Espagne ñii la Barça ak Real mooy classico nga dem Allemagne ñii la Bayern ak Dortmund mooy classico nga dem Angleterre ñii la ñaari Manchester yi City ak United ñooy classico waaye mooy derby it nga dem Italie ñii la encore ñaari Milan yi ñooy classico waaye mooy derby it derby bi ñu ko waxee ci ñoom ñooy ñaari ñoo xam ne ñoo bokk dëkk bi loolu mooy dër bu fekkee ci dër la bu fekkee ne ci dëkk la loolu mooy dër ñoom loolu lañ ko tuddee waaye bu fekkee ne match la boo xam tension kooku la ñuy tuddee classico waaw nekk noonu it Sénégal lakkatos bii ñu waxoon ne dañ doon football ma dégg ne Sénégal ñoo dóor 4-0 loolu it waa football ñu ngi ko tuddee yaa ngi dégg dër bi ndax seen dëkk la ak Mauritanie ndax dëkk ndoor lañ loolu tax ñu tuddee ko dër bi loolu yëpp seen xeetu xam-xam yooyu yëpp bu fekkoon alxuraan waxul ko kon kenn du ko xam fan la ko alxuraan wax alxuraan moo wax ne wa maa ramayta is ramayta walakin laaha ramaa wa maa ramayta saaniwu la yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam is ramayta gannaaw ba nga daanee ba nga xam ne sànni nga mu dal déedéet de walakin li wa tóor allah yàlla ramaa moo daane kon bu ko alxuraan waxutoon kenn du ko xam alxuraan lépp rek amut lenn loo xamante ni alxuraan bàyyi na ko ci mbooleem xeet yi njëriñ yi ci mbooleem lu mën a doon lépp alxuraan moo ko indi bu ko indiwutoon waxoon ko kon kenn du ko xam lu mu mënta doon loo gis lu mën a doon lu sa bët mën a tegee wala nit da ko def alxuraan ko wax bu fekkoon alxuraan waxu ko kenn du ko xam kenn du ko man kenn du ko mën a jëfoo ndax alxuraan kon nga yëg ne mooy exemple àdduna naka noonu it alxuraan wax na ci mbiram oto bu fekkoon ne waxu ci mbiram oto kon oto du am
duñ ko mën a liggéey di ko dawal am ñi naan bismillah fu mu la ko waxee fu mu waxee oto bismillahi mujriha wa mursaha inna rabbi la xafoon réemun bismillahi mujriha mooy pëng-pëng dóoral marque ab dóoral avance bi te mooy dóoral première xeeg nga ci arrêt ba wala ca garage ba mooy wa mursaha bu Alxuraan waxutoon duñ ko xam da nga dégg ñu naan la comptabilité mooy ñi nga xam ne ñooy toog ci ordinateur yi di récupérer factures yi wala récupérer xaalis yi wala mbind yi lu mu mënta doon Alxuraan moo ko wax bu Alxuraan waxutoon duñ ko xam te bu Alxuraan wax mooy allama bil qalami ne ko noonu it tabax ndaa Alxuraan moo ko wax bu Alxuraan waxutoon duñ ko xam te mooy yaxamaan te xisa boobu dama cee bañ a dugg mu gàtt te mooy ministère yonent Yàlla ministère Firawna saasaay boobu nga xamante ni moo ko dénkoon Haamaan yaa ngi dégg de Alxuraan ba tey moo wax ci rëbbu maanaam xuti dem ci àll ba nga fetal moo xam lu ñuy lekk la mu nga xam ne nii lu ñuy lekk la wala luy lore nga koy rëbb pour rey ko wala loo lekk pour dundee ko niki ndaraame yi Alxuraan moo ko wax su ko waxutoon duñ ko man fan la ko Alxuraan wax Alxuraan moo wax ne wa izaa alaltum fastadoo walaay dina mën ko sanaan am xaw mi Alxuraan moo wax affaire mbay lum riis bu Alxuraan waxutoon kenn du ko xam Alxuraan waxut xemu ci wax ko sax waaye dafa wax ne yéen mënu leen a bay yéen bayu leen man maay bay Alxuraan fan la ko wax dafa wax ne afraaytum maa tahrusuun a antum tahrusuun am noonu saaroon mu ne noo bal allahu saaroon kon nag Alxuraan mooy lépp a nekk noonu Alxuraan mu gaal buñ koy mën a dëpp da mën a dem di wuti napp da jéem a dem di napp ci géej gi da wuti maanaam yeneen xeet yi di napp ci géej gi yaa ngi dégg de di napp ci géej gi da wuti jën Alxuraan moo ko wax jën jooju bu ñëwee moom lañ indi di togg moom lañ toggee Alxuraan moo ko wax fan la ko Alxuraan wax Alxuraan moo wax ne was na al fulka bu yini naa moom Alxuraan bu waxutoon kenn du ko xam yaa ngi dégg de loolu mooy gaal ba tey nag dem ci napp ci boppam nag maanaam loolu mooy yetti gaal waaye dem napp ci boppam te muy wuti jën Alxuraan moo ko wax bu Alxuraan waxutoon duñ ko xam fan la ko Alxuraan wax Alxuraan moo wax ne ama safinatu vakaan li masakini yaxmaluun fil baxri loolu mooy mool bi nga xam ne moo dem ci géej gi dem da nappi ñëw indi jën yaa ngay dégg de bu indee jën ba ndaraame mën koy jëfandikoo kooku Alxuraan moo ko yombalal ndaraame yi moo ko yombalal it ñenn ñëpp waaye ndaraame ñoo ci gën a xeey jën jooju suñ ko indee ba tey maanaam la muy jëriñ mooy li ci ëpp ci moom mooy ceeb lañ koy togg ceeb booba mooy ni ñu koy def ceeb booba ni ñu ko gaa yi doxalee dañ koy toppatoo ni ñu koy gaa yi doxalee dañuy ñëw taal fourne bi wala taal seen matt raxas ci li def ci gaz bi buñ ko defee waas jën yi ba dëbbu roof seen jën yaa ngi dégg de def ci diw def ci taxal bi de jël ci li teg ko ci taxal bi def ci diw bàyyi ba mu saas ñu xolli soble sànni si def ci tamaate xaar ba mu dog ñu ñulu ko def ci jën ak la muy àndal def ci géej gi def ci géej tàmba jang laxas ay bisaab daal di tëmbal ci biir affaire yi yaa ngi dégg de nga bàyyi nag ba nga xam ne dem na ba bax nga dolli tuuti xorom sebeti ceeb bi def ci indeel bi nga jël indeel bi tey jël ceeb bi def ci daal di tey bàyyi ba mu suus nga sóor ko boo ko sóoree wàññi xali wala wàññi gaz bi nga bàyyi ko noonu ba mu jeqi bàyyi ko noonu tuuti jeex ko ñaari yoon nga bàyyi ko mu xam-xabal nga la dellu jeexaat ko ñaari yoon boo ko wàccee nit ñi mën koy lekk loolu nag kooku ki man loolu mooy ki mel ni Mawlana Alaaji Baaw Sakho moom la doon wax sëriñam Sadio Mandaw ne boo tukkee dalal ko du kii toogu xañ defar du la war waana foofi dal da nga xañ tey ko xaaye si Sadio Mandaw mooy ki nga xam ne moo xaaye mooy togg ceeb ba ku lekk moo la jox bu la beneen nit yéetee nga lekk it yëkkab Sadio Mandaw ci nga lekk toggab ceebab Sadio Mandaw ci nga lekk loolu Alaaji Baaw Sakho wax mel woowu nag moom la Alaaji Baaw Sakho doon roy ci moom moo li tax nag nga xam ne lu tax ma jël ceeb bi pour exemple maanaam lu tax ma jël ceeb bi pour maanaam wax ko mooy pour ma jël ci exemple mooy boo ko seetloo ji biri boo ko seetloo si biri l'exemple di ceebu jën parce que la majorité des Sénégal la consomme li ëpp ci li ñuy dundee moom Sénégal mooy ceebu jën léegi nag loolu moo waral ma indil message bu mel noonu ndax kooku nga xam ne mooy Mawlana Alaaji Baaw Sakho loolu moo doon mbiram mooy togg ba mu ñor
mu yekkal jaam yi ñu lekk ku ñëw ci kanamam dana la yekkal nga lekk dana la jox nga def sa poos dana la yekkal su róo gi lay yekkal nga lekk ceeb loolu mooy li mu togg boobu mooy ceebu saayir ci saayir waaye togg bi ay baaw saaxo da wax ne moom la si laa yamoon do togg loolu du togg teg ci mbire waaye dañ koy joxe exemple comme ceeb ndax mooy lépp ci lu ñu dundee ci waa réew mi nga xam ne mooy Sénégal moo tax maanaam ay baaw saaxo kenn xamut dayam maanaam kenn xamut nu mel ci yàlla kenn xamut maanaam ay baaw saaxo mayam fan la toll ci yàlla ndax loolu it li ko mel noonu la bëggoon doomu aadama yi noonu la leen dimbalee noonu la leen taxawoo noonu la leen suturaalee daa leen taxaw ci saayir da leen taxaw ci baatin moom maanaam ay baaw saaxo noonu la leen taxawoo ci saayir da leen ko taxawoo ci baatin moo tax dama ne ay baaw saaxo daal mooy nit koo xam ne man dama ne amul kem ci fii doo ko gis ku mel ni maanaam ay baaw saaxo doo ko gis wax na sëriñam ne ko Seexuna Omar du la kem waaju mel ni kii du fi xam wóor na yàlla muy boromam kenn du gis ke mel Omaro waaye dama ne mel woowu moom maanaam ay baaw saaxo roy na ko ba niru sëriñam Siraaja ma ndaw maanaam Siraaja Habib ataallahu Omaro keroog bi ñu wàccee bi Siraaja baaw saaxo wàccee liggéey ba mu ñëwee ca suba sa mu dellu xeer ñëwaat ba mu ñëwee ba muy waxtaan bokk na ci lam saxal mooy Mawlana Alaaji Baaw Saaxo dafa roy sëriñam Siraaja ma ndaw bu mujj Alaaji ma ndaw loolu moo ko saxal te kooku kat moom moo maa ngeen di wax ni xawa du tudd mukk ci bànneexu bakkanam waaw ay Baaw Saaxo daal ni la ko xam ne dama daal li may wax daal mooy amul morom ni la ko xam ne il est difficile de trouver quelqu'un comme Alaaji Baaw Saaxo doo ko gis mukk quelqu'un comme Alaaji Baaw Saaxo ku mel ni moom doo ko gis waaw parce que lu tax mooy sans générosité sans bonté sans largesse et son amour moom moo na Alaaji Baaw Saaxo envers les musulmans faisait maanaam de lui un homme multidimensionnel kooku ku mel ni moom kenn mësu ko gis ci mbaax gi ci tab gi ci yërmande gi ci bëri jàmm gi ci bëgg nit ñi ci yéene nit ñi xiw xëy nit ñi jàmm xamal leen yàlla dimbali leen taxawu leen nekk seen kanam nekk seen ginnaaw jëmm la joo xam ne loolu tax mu yàlla indi woon ko fi waaye mission boobu réussir na ko waaw sëñ Omar maa la wax loolu